jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi. Guy Marius Sagna di xamle ni kon njiitu réew mi amul leneen kon lu mu mën a def rek ginnaaw topp ci dogal bi nga xam ni conseil constitutionnel def na ko jëm nag ci li nga xam ni moom mooy rek bañ élection yi nga xam ni dañ ko daal di dàqandi mu jàpp ni tey jile kon ñoom député yi fare ci nag coalition Yewwi Askan Wi moom Guy Marius Sagna mu ni kon ànd na bu baax a baax ci sage yi li nga xam ni def nañ ko ci alxames bi daal di wax ni kon ànduñu benn yoon ci njiitu réew mi loi bi nga xam ni tëral na ko ginnaaw nag bi lee dogal moom nag njiitu mouvement Frapp France Dégage daal di nay wax ni kon taxaw nañu temb rek kon wax ni droit daal am na ci ndax conseil constitutionnel fësal na ko bu baax a baax ginnaaw rek bu mu waxee ni kon moom àndul benn yoon ci décret bi lee loolee itam rek nekk ni ab xalaat la boo xam ni jëm na ci Modou Gueye Alpha Tunkara Landing Camara ñoom ñi nga xam ni kon dañoo rek daal di faatu ginnaaw rek li nga xam ni moom la ñu teg seen kaw conseil constitutionnel kon itam tey mu wane dëgg wane itam yoon jëm ci constitution bi leneen itam bokk na ci membre yu coalition Diomaye président moom nag mu ni Bassirou Diomaye Faye nag moom fi mu nekk nii moom kay lañuy rek daal di joxeel ay flyers ngir askan wi gën koo xam waaye itam askan wi gën a rek taxaw ñu jàngal leen ko ngir ñu nag ànd ak moom ginnaaw soppi bi nga xam ne bëgg nañ ko soppi réewu Sénégal bi lee kon taxaw nañu temb ca noonee daal di rek ànd ak ñoom ginnaaw li nga xam ne tey jii dund nañu ko mu ni nag ñu ngi jaajëfal askan nag bu waa Rufisque Tëngéej ndax ñoom wane nañu seen mbëggeel ci nag réew mi waaye itam ci Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni jàpp nañ ni kon bu ñu àndee ak moom waaye itam buñ ko dimbalee rek dinañu am juróomeelu président bu Sénégal te moom rek lay daal di doon.